qui va témoigner. Bis bu ñu wooyee fa ñu nekk benn Aïssata Tall Sall dina ñëw témoigner. Et Aïssata, vous en avez parlé? Bien sûr, elle vient de témoigner. Non, pas attention. Ma ne ko ma sœur, j'ai un seul problème ici. Explique le problème. Mu ne ma non, laisse mon frère, je vais régler ça. waa ji ñëw mu ne ko mais vous le truc là j'ai vu au tribunal de Guédiawaye, j'ai parlé avec mon collègue Ismaïla, mais il m'a dit que voilà, vous n'avez pas les capacités techniques de réaliser ça, donc on arrête tout. waa ji ne ko non on ne peut pas arrêter madame mu ne ko j'ai dit qu'on arrête. mu ne ko non mais man bu ñu arrêté parce que ministre bi sax man jotoon naa ko jox xaalis ay sa ne ko non joxoon ko xaalis. 50 millions. waaw mu ne ko yow nga ne da nga ko jox la mu ne non jox naa ko xaalis mu ne ko 50 millions qu'il vous a immédiatement rendu parce que il m'a offert gracieusement 50 millions, je l'ai refusé diplomatiquement. ne ko baax na. Par l'intermédiaire de son directeur des constructions, voilà. Donc Mamadou Wane la jox 50 millions pour mu jox la. pour mu jox ma. yow nga delloo ko. Mamadou Wane ci bu gaaw parce que xaalis soo ko gardé rek day am yeneen connotation. mais est-ce que Mamadou Wane delloo na xaalis. mais je sais pas en tout cas moom moo ko indil man sama yoon nekku ci ndax moom jox na ko Mamadou Wane moo ma ko indil ma ne ko jëluma mu dem donc jox na ko wala jox ma sama yoon nekku ci 50 millions. Donc Aïssata ne ko oui, il vous a donné 50 millions et vous lui avez donné 50 millions qu'il vous a rendu. Oui, effectivement, madame le ministre, je reconnais ça. Aïssata Tall Sall va venir, mon avocat là, elle va venir témoigner. Donc, nous annulons l'affaire, nous allons vous dire, Aïssata a annulé, c'est fini. Quand il y a eu le changement, je ne sais pas ce qui s'est passé. Aïssata Tall Sall aussi ne sait pas ce qui s'est passé. Apparemment, il a repris le terrain. Il a repris, non? Avec l'actuel ministre de la Justice? Je sais pas. Moo tax bëgguma wax loo xam ne man wóoruma parce que man juriste la bëgguma wax loo xam ne wóoruma li ma xam daal mooy il semble avoir repris le terrain dem def fa ay affaire xaw ma sax ndax centre bi def nañ ko ma dégg ñu ne foofu ñu ngi def enquête pour xool nan la ñu déterminer terrain bi ba ma dégg ci affaire ñu tudde ci sama tur pour affaire de corruption. Parce qu'on dit loolu daal noonu la demee. Cette accusation de corruption dañ ne c'est à partir d'une délation confirmé par le directeur de la construction des palais de justice Mamadou Wane. Directeur de construction dama découvrir après que moom ma ko wax sax kooku nijaayam la. waaw man nag damay faral di wax ne ñoom bu ñuy wax nii man dama jàpp ne ñoom wax gi ñuy nekk di wax di yebbiku comme ni nga xamee ne noonu lañ koy waxee maanaam yebbiku gi gars yi nekk di def dafa arrangé même ñun ñi nga xam ne ñooy les contribuables sénégalais. parce que dafa am benn méthode boo xam ne. le régime en place moom la ñu teg ñoom dañu xëy ginnaaw ba pôle judiciaire financier bi taxawee ba nga xam ne tey ñu ngi ci nekk tey ñoom dafa ñu am benn méthode bu ñuy def mooy dañuy woo gars yi rek déglu leen mettre la devant les faits accomplis du loolu lañ koy waxee voilà bi nga xamee ne tey noonu lañ ko mën a waxee tey. lan ngeen gis mooy gars yi dañ leen di bàyyi yenn saa yi ñoom ñooy ñëw di yebbikul seen bopp loolu nag li tax ngeen mën ci xam dara mooy Ngom ñaa dem na ak ñeneen wala tey dañuy ñëw jàpp benn citoyen boo xam ne tey genre promoteur la wala lu mu mën a nekk tey nga dem di joxe mais ni ñuy génnewaate di yebbikul seen bopp day wane lépp affaire yi lu simple la dafa am benn genre 9598 hectares maanaam lépp boo ko boolee ak 8000 hectares yaa ngi am 17000 maanaam plus de 20000 hectares la ñu séddalee ko nii gis ngeen ko bande de filao bi ni nga xamee ne noonu la mel mais dañu tabax ci 8327 hectares muy palais de justice bi. ginnaaw bu ñu defee loolu ñu soxlawaat benn 2075 mètres carrés pour tabax centre de contrôle bi centre de contrôle boobu ñu ne amuñu xaalis même loolu boo koy def da nga war a ubbi li ñuy wax appel d'offre parce que tey ñaata promoteur ñoo man loolu nga mën leen a jox xaalis foofu moo lay xamal ne li Ismaïla Madior Fall wax day tappale loolu moom la ñu def ci monument de la renaissance bi même chose que Macky yu fay ñëw gañe lu demee noonu mais pratique yu bon la foofu laa koy waxee muy Macky yu fay di waaj yi nga xam ne moom lañ ci lu ci mën a am mooy du lu baax parce que même bu fekkee ne dañ koy def pour nga ñëw tabax li nga tabax nga fayeeku ci mais ñaata promoteur nga xam ne tey boo leen tegaloon tey laawu foo ku la nar a tabaxal bâtiment boo xam ne ci 2075 mètres carrés
war a jël lu mat 9598 mètres carrés war koo fayee ko bâtiment boobu di xaw a nekk ay 600 millions ci niñ ko xaymaa ñoom niñ ko xaymaa mën na ko sax ëpp kooku mën laa tabaxal bâtiment boobu rek nga jox ko est-ce que tey boo ñëwoon tey ne nit dama lay jox lu toll nii nga tabaxal ma est-ce que kooku au lieu mu jël 9000 nangam est-ce que du jël 5000 yi pour tabaxee ci est-ce que sax du jël 400 yi pour tabaxee ci yàllaa xam loolu lu mën a ne kon appel d'offre dàqante wut waaye dafa am loo xam ne dama bëggoon rek ñu bokk ko ñun ñëpp teewlu ginnaaw bu ma waxee li mooy da ngay gis ne Ismaïla Madior Fall en tant que ministre de la justice yow nga war fi nekkal justice réew mi war a tege ci maandu yow ñu ñëw ñeme laa ger pour commencer kon bi mu waxee démb la wax ñu xool tey l'observateur dem taataan kàddu yi ki nga xam ne moom la seqaloon loolu kooku wax ne moom kat mbir mi dafa bëggoon ma ger ko 250 millions ma jot koo jox 50 millions après ci la dem mujj gi pour jëlaat mbir mi daal di ñëw dellawaat ma 50 millions te kee nee na daf ma ko bëggoon a jox ci géwél remis gracieusement ci yéewal nee na daf ma koo may ci yéewal ndax ab ministre wala DG war nañoo mën a ñëw di la may 50 millions wala est-ce que tamit ministre de la justice nit waroon naa xalaat yéen xalaat ngeen Ousmane Diagne mii sax kii nga xam ne moom la Ismaïla Madior Fall bëgg ñoo wan ne nee na la ma faloon baaxul ak ni ngeen gisee Ousmane Diagne ci ni mu yàgg a taxawee ci maandu parce que nag na ngeen xam ne ku ñu xam ci ay tappale la koo xam ne fen nañu ñu dégg koo xam ne wor nañu ñu gis koo xam ne war na ay dongaam yu mu jàngal ñoo xam ne le fait que sax mu doon seen professeur sax ñu ngi koy rëcc kooku moo taxaw tey di ñu waxal ci koo xam ne traversé na ñetti régime kenn mosu koo gàkkal benn gàkk-gàkk muy ki ñuy wax Ousmane Diagne maanaam waxi ku mën a fen mu wax ko jëmee ko ci koo xam ne ci dëggu lañ ko xam ndax ñun koo xam ne kooku dañ koy jël maanaam koo xam ne tey su may wax fen mooy nga wax dara gëm lii ba mu yàgg nga ñëwaat daal ne en principe ci jamonoy Wàdd gis ngeen li nga xam ne moom lañ fi tey nga ñëwaat naan en principe ci troisième candidature demaat banaan tailleur haute couture ne mën ngaa dagg mën ngaa waa ba ci ba nga ñëw wax ñu ko ci benn procureur boo xam ne benn magistrat boo xam ne ci dëgg lañ ko mas a xam est-ce que say wax lañ war a jël léegi nag wax yi nañu gam-gam lay wax yi kii tey te waxam yooyu moo tax waa ji moom ci boppam daal di génn wax li xew tey lu dul présomption d'innocence lañ koy wax mais bu amee ku taxal boppam moom moo ko war a taxal parce que ñun dañu war a bàyyi di néewal moo tax keroog ci kaaw Guy Marius Sagna ak Moustapha Bamba Guirassy ma ne ko Moustapha Guirassy bu ñu fontoo waa ji nii la ma war a laajee wala laa est-ce que lim la wax dëgg la wala du dëgg su dul dëgg weddi rek toog gis naa muy defaraat même démb ak yooyu moo tax gis nga nañu jaajëfal Guy Marius Sagna pour am ëllëg ñu mën a am ay nu mu tuddati ay Ismaïla Madior Fall bis loolu yàlla nañ ci yàlla musal moo tax lu ñu mën a taxaw am ay nit yu dëgg loolu dina am solo mais pour di wax ne kaawu ministre bi ak Aïssata Tall Sall am na lu ñu wane mu ne bii ko Aïssata Tall Sall wuutoo dafa ñëw ne ko dama am problème parce que dafa am waajoo xam ne dama ko joxoon kii bi te mënu ko affaire yooyu mu ne ko grawal je vais gérer est-ce que jamono yi ñuy wax moom Aïssata Tall Sall nekkuñ ci ragante ginnaaw di waxante parce que li mu wax noonu gars yi yaakaar dafa juum ay mi ngi chargé Aïssata Tall Sall non chargé wut Aïssata Tall Sall parce que amul lenn lu mu ko wax mooy dafa ñëw ne ko dañ ma benn waay boo xam ne dama ko kii woon nee na dama ko nangam nee na waa ji bii waa ji toogeeg Aïssata Tall Sall ne dama koy annulé mu ne ko waa ji ne ko joxoon naa ko 50 mu ne ko yum la delloowaat mu ne ko waa effectivement mais waa ji nangu na ne jëlaat naa ko parce que bi mu waxee tey gis ngeen ko kon foofu Aïssata Tall Sall na ngeen xam ne avocat la maam Ismaïla Madior Fall dafa ñëw keroog pour wan ñu ne Aïssata Tall Sall mën na koo seede Aïssata Tall Sall bien sûr mën naa ñëw seede wax loolu fekk du dëgg fekk na li waa jële wax mooy dëgg mu ñëw taxaw jàpp ci parce que dañoo bëgg a taxaw di ragalante ginnaaw te Aïssata nag mën na man caa loolu dafay lu nga xam ne tey lu am njëriñ la mais damaa bëgg rek ci kaawu kii ñu déglu sëñ Aly Aïdar mii mu baax mi voilà. Oh. malheureusement son bi baaxut parce que maa ngi xool man su ma jëlee yeneen son yi day baax pourquoi du baax fii loolu mooy sama problème
mais vidéo boobu ngeen ni ma leen di waxal muy que Ali Haïdar mi ngeen xam gis ngeen foo xam ne ñëw nañu bëggoon ko faa indi pour ger ko mu ne waa ji demal nga fay kooku ne ko nan laay def mu ne ko 500 millions ngi nii pour ger Ali Haïdar li tax ma bëggoon a indi loolu mooy Ali Haïdar mi ñu bëggoon a ger 500 millions mu bañ mu ne ko demal trésor public kooku ne ko trésor public mu ne ko yow ab riche nga mën nga koo bañ a xam woo kenn ku nekk ci ministère bi ne ko demal mu fay waa ji nekk ci ministère bi nga xam ne def na fa ay at kooku daal ne ko xaw ma mu ne ko yow xamoo trésor public maanaam waa jooju moom moo waroon a gën a xam ministre bi sax trésor public parce que waroon naa fekk muy dem di fa fay mu ne ko déedéet mu joxoñ ko fa mu doon nee na waa ji bi mu demee fay ba ñëw bi mu ñëwee dafa gis ci reçu bi mu nekk 400 millions mu ne ko yow ana kii mu ne ko léegi damaa bëgg 200 millions yi nu ñuy def mu ne ko lan demal fayaat nee na moo tax bi muy présenté reçu bi ngeen gis reçu boo xam ne daf ko présenté mu nekk 200 mu nekk 400 ak 200 moo tax gis nga yàlla nañu yàlla may ñu am ay Ali Haïdar yu bare parce que Ali Haïdar li mu def fii est-ce que bu fekkoon moom la Ismaïla Madior Fall def tey te Ismaïla Madior Fall moo ko war a gën a def Ismaïla Madior Fall moo war a gën a def loolu Ali Haïdar suñ waxantee dëgg li tax loolu mooy ñun li tax ma wax loolu mooy ñun Sénégal ay waa ji lii yàlla na baax waay malheureusement parce que baaxul mais doon na am solo trop pour ma amoon loolu parce que vidéo bi dafay wax dafa suufee xam naa ngeen jéggal ma ko rek beneen yoon bu fekkee ne danaa ko mën a teg parce que c'est très important ñu mën a teg vidéo boobu xaaral bu fekkee ne fii la moom yaakaar naa ne lii duma booleeg yéen xaaral ma dem ci télé bi ba xam xaj na danaa ko am mais liñ ci mën a jàpp rek mooy ne am nañu benn Ali Haïdar boo xam ne bi ñu ñëwee ba koo jënd dafa lànk en tant que ministre boo xam ne pes la jiite te pourtant Ismaïla Madior Fall ministre de la justice la woon léegi lu tax laaw fu Ali Haïdar mën a lànkee fu ñu koy ger suñu ministre de la justice Ismaïla Madior Fall lànke wu fa moo tax li ñuy wax li wolof di wax jom am looy jomb mu am solo ci àdduna nit ki buñ la wóoloo ba dénk la di Youssou Ndour di wax rek waxuma la dara waaye wóolu giñ la wóolu bul ko foyee ndénkaane la alalu mbooloo bu dee loo war a séddale jox ko ña ko moom gis nañ fi ay bracelet yu ñu wax ne ñu nee na 6 millions ne ñu 6 milliards maanaam bracelet bu nekk mu wax ne kon 2 millions nangam bracelet bi gën a cher ci bracelet yi ñuy njarawaq moom la ñuy wax njarawaq moom la ko wolof di wax bi gën a kii nu mu tudd cher mi ngi jar 300 et quelques mille biñ ñu jëndal ñun 100 000 francs sax mën nga ko ci am ñu jaay ñu ko nee na ci li mu wax 2 millions nee na yeneen yi centre bi dèjà ñun fay nañ suuf ñu tabaxal ñu ko léegi lan nga bëgg a defaat kon kii ba mu ñu fontoo tappale baaxul maa ngi jéggalu ci côté